Fatin nee na bu ñu fàtte ni mbir mi bëre la xeex dëgg la waaye bëre mooy jeexal yëf Garga toj na nen ba jàkkaarloo na ak Super Étoile mi ngi jiital tànku càmmoñ Garga mi ngi jiital tànku càmmoñ kenn ku ci nekk ci ñoom garde normal moom nga def tey dimanche 1er août 2010 stade Demba Diop finale du challenge orange 2010 Garga Mbossé Dóor Dóoraat Super Étoile Lansar ñi ngi lewtoo 34 secondes kenn dooragul kenn songagul léegi-léegi Garga demee ndeyjoor léegi-léegi mu demee càmmoñ Super Étoile Garga Mbossé ndeysaan Adja xar may ma jaax ga yuuxu na ndeysaan Yande Mbare ku mën sa morom nang ko daan Yande Mbare lay loolu la wax ñi ngi lewtoo 1 minute kenn dooragul Garga Mbossé ak Super Étoile finale du challenge orange 2010 ñi ngi lewtoo Garga def na demi flexion jekki na ba ci yàgg mu gàtt ndax day dem Super Étoile la gi taxaw jonn gis ngeen noonu Garga da gàtt na lewtoo ba def déplacement 1 minute 35 secondes kenn doorul kenn songul arbitre bi wax na ñoom xëccaat na leen ci diggu géew bi nee na leen na ngeen bëre coup de sifflet bi demaat na round d'observation bi yàgg na ku nekk yaa ngi calculer kenn bëggul jaay sa combat kenn bëggul wanteer sa combat ku ci nekk da ngaa bëgg a jël lii di challenge orange bi ndax ndam dafa neex bëre ba yegg final jël raw gàddu gi loolu ndam la loolu palmarès la ñi ngi lewtoo Super Étoile Garga Mbossé Garga Dodo Super Étoile de Fass ñi ngi lewtoo ñoom ñaar yëpp ngembul yu ñuul lañu sol seen Super Étoile moo leen woon ginnaaw Garga Mbossé léegi moom ngeen jàkkaar lool arbitre bi woowaat na leen avertissement Garga Mbossé waaw loo wax ci loolu Tafa. waaw mais xam nga affaire bi moom mbooloom gars yi indi ci lam yi dafa bëri moo tax kenn ku ne il faut nga ñëw doo nangoo gën a jël benn risque bi quoi il faut nga xaar sa morom def benn erreur. nga mun ko exploiter ok waaw noonu lay demee. loolu tax moo waral tegaaral bi quoi mais yaakaar naa bu ñu jàppantee affaire yi mun a sotti. bu ñu jàppantee mu sotti waaye jàppantee guñu Super Étoile mi ngi diriger combat bi di dox ci kaw Garga mépp na taxawaat Garga mel na ni ku koy jël Super sànni crochet Garga moytu ko léegi mu sotti de Garga Mbossé Super Étoile 2 minutes 59 secondes 3 minutes de combat kenn dooragul kenn songagul ci final bi di final challenge orange bi wax naa leen ni Garga bëre na daan door na daan Super Étoile bëre na daan door na mu daanu ñoom ñaar seen combat du mën a yomb attention Super door na ko lalli na ko Garga sànni na la Super touché na ko léegi attention daw nañu jàppante Super Étoile mbot na ko daan na ko Super Étoile wala ci biti la arbitre bi nee na ci biti la nañu ñëwaat ci diggu géew bi arbitre bi woowaat na leen waaye mbootoon na ko de sotti woon na. waaw yaakaar naa sotti woon na quoi mais dafa fekk arbitre bi soufflé malheureusement arbitre soufflé waat na. arbitre sifflé waat na arbitre bi dafa sifflé balaa ñuy entamer action bi looloo tax mu ni jël amul waaye mboot mi rafetoon na ñu ngi lewtoo Super Étoile Garga Mbossé attention Garga attention Super mépp na daw na jël na ko Garga jëm na ko mboot attention Super mboot na ko Super njatt na ko Garga bañ na Super am ko njatt Garga ngi bañ Super am ko njatt Garga ngi bañ ñi ngi jàppante attention uppercut Garga jàpp na ngemb
Super Étoile jàppagul Super Étoile a ngi jéem a dugal uppercut pour Garga sigi Garga Mbossé gi jàpp ci ngemb li léegi bàyyi na ngemb la dugal na loxo ba ca poqtaan ba position bu jafe la ku ne yaa ngi ndengeeñ sa morom di xool foo koy jaar Super Étoile Garga Mbossé finale du challenge orange Stade Demba Diop 1er août 2010 ña nga jàppante ca kaw waaw Malick jàppante bi moom it booy gis Super dafa teere Garga yi moo tax Garga mënul fàqat mënul fàqat ok loolu la waaw jërëjëf sama consultant gis nga gis-gisu mbër bokku la gis-gisu reporter bi ñu taxawee rek action amul la ma ne gis nga téere baa ngi noonu foofu la jàpp moo tax mënul fàqat mënul def benn action mu jàpp te kële jàpp te kenn mënagul a entamé action ndax ku nekk am na lu la baare da nga jàppante ba léegi waaw léegi kenn ku ne sa loxo droite jàpp na léegi bëre war naa mën a am léegi bëre war naa mën a am ku ne sa loxo droite jàpp na xam nga ñoom ñaar yëpp droitier lañu waaw ku ne loxo bi nga mën a moom nga jàppee xeej saf buddi mën na am wala xeej njiin mën na am wala ndeysaan mu def kat ab bi mën na am wala nga teg uppercut mu suuf mën na am dégg nga Tafa bëre na bëre bi attention Garga Mbossé waaw Garga Mbossé Super Étoile lu am arbitre bi atte na arbitre atte na bu jël dee am yaakaar naa ni Super Étoile moo daan parce que Garga moo féete suuf bopp bi xëy na moom moo laal suuf kon Super Étoile jël na final challenge orange 2010 ci kaw Garga Mbossé. waaw jël na victoire bi ci kaw Garga Mbossé mais Garga it jàmbaar la nañ ko encouragé parce que xale la bu demaat ci entraînement am yàlla may ko yeneen ndam si kanam parce que Super 2010 quoi parce que. gis nga bopp baa ngi noonu ok waaw. loolu day wane ni bopp bi laal na suuf parce que doole la ko jaay foofu épreuve physique la Garga moom féete suuf. mu sëf ko doole ji yëpp bopp bi mujj sax. mooy li ma la doon wax daf ko fàq sëf ko poids bi déposé bopp bi. noonu la demee waaw. jërëjëf Tapha Tine. mais Malick waaw Tapha waaw léegi balaa ma lay bàyyi rek. waaw mais mooy comme ni ma wax fi may jeexale mooy ñaar yi bëree combat bu mag bi muy Baboy ak Balla Gaye man ñoo ma fi gën a indi ku ci daan nañ ma ko jox ma bëreeg moom ma ubbee ko saison bi incha allah. kon défi bi leer na Tapha Tine nee na. diggante Balla Gaye 2 ak Balla Gaye 2 ku ci daan nan ma la jox saison bii di tijji man pare naa ñoom ñaar ñoo may indi ci làmb. jërëjëf Tapha. jaadu na war na mën a bëreeg moom parce que ay naata ngoom la. waaye ay luur laa fi daan yaakaar naa ku daan Abdou Diouf ñu wax nga teg ci ceeg xam nga bàyyi fu benn poids lourd waaw bu loolu weesoo nag maa ngi sant sama encadrement yëpp ñi may jàppale xam nga ak Sénégal yëpp ak Afrique waa Burkina Mali xam nga sama fans club yi fu ñu ne ci Sénégal Italie Europe Espagne tout ñëpp maa ngi sant ñëpp Malick. jërëjëf Malick Tapha. ok maa ngi sant waa Medina bi yëpp ak waa Bawol di leen bëggee jaajëf. merci beaucoup. thank you very much. merci thank you very much. léegi nag la Marodi mi ngi noonu fi Marodi ñëwee fi laa toogee ak sama doyen Mamadou Sile Sène mu ñëw pour sànni ci ay kàddu ci pulaar ndax waa Fuuta yëpp a ngi ñuy seetaan. candum ko kalda ko haali gongo sabu joni wayno Hamid Kanel o bakkima ɗo joni ina wayno département Podor et région de Matam fof nin dari nina ƴeewa télé nina ƴeewa RTS te nina keɗo RTS nina ƴeewa télé ɗum noon hannde an candum ko mbatta ko reportage e nder lamba ka e nder aarineji ɗi andu kam haal pulaare fof nin caggal ma nin caggal alew nin caggal ma ni keɗoma ina jeebma no feewi ɗum noon hannde an candum ala ko en mbawa tan sana weltade e ko mbatta ko yimɓe fof ne belti hen min noon Hamid Kanel ari ɗo joni waɗama décoré kañum wadɗo concours bac min mbawi hen weltade candum min mbawa tan ko yettude Allah en laaɗu min jettuma mamalliɗe mbawɗa wonde fof kadi min jettuma min jetta Allah en laaɗu min jetta candum merci beaucoup ñu bàyyi Ndiku Cun mu way ndax reer ba mu daareer andoog damel di koy or ma mbay biraan jigéen ma caaka Fatim Ngoone baayam ndene bor soog ndene madam Jaalo ak ndene Yaasin